mbokku télé nekk seen tur ak seen sant naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission favorite seetu bi nii lay demee très chers téléspectateurs tey nag mu nekk benn seetu bi bu spécial parce que dafa tombeek benn jour boo xamante ne c'est un jour spécial la veille de Noël et oui au mois de décembre et décembre lu nekk bés boo xamante ne sénégalais yi dañ ko bëgg loolu rawatina la communauté chrétienne parce que tey plus tard à partir de minuit ci nañu def seen messe pour fêter li nga xamante ne moom moo di Noël alors nous leur souhaitons très bonne fête à toute la population chrétienne waaye di ci fêter sargalaale aussi képp koo xamante ne rek sénégalais nga parce que lu ñu koy waxee rek sotti ceek def ci la comme ni ma koy waxee rek mbokku téléspectateurs je ne serai pas seule dans cette belle émission qui est seetu bi sunu biir xol nañuy fexe jox leen ko yéen mbokku téléspectateurs yi te yàgg naa dégg ni ci biir xol rek lay tàbbi ba tax na maa ngi jox lenge yi ki nga xamante ne moom moo di sama rakk xol donc man nag laa yéen dëgg macha allah dama la bëgg da nga bëgg décembre maa ak yow dañu bokk ay yëf dañu bëgg décembre parce que tey ni nga def nii man xam naa ne cofoo bés bi yeah waaw wan Ndiassane bàyyuma fenn waaye ñuy nuyu suñu mbokku chrétien yi ndax ku ayee wal sa moome tubaarkàlla te ñun man joxe woon naa tànku xar ca tabaski ba baa du fa dañuy fayante ay bor nañ daw talante ay ndawal ak yooyu nu mu gën a rafantee rek bi pak jotee ñoom jot nga ngalax jot naa ngalax waaye yow bi tabaski jotee joxe naa tànk joxe nga tànk waaw bi korité jógee tibbale nga laax ngeqale ginaar waaw kon nga war na jóge boobu ñëw ci yow waaw suba tubaarkàlla sama xarit bi nee naa la ñoom dinañ def ay yëf yónnee ma waat ay teranga àdduna noonu la rek teranga la donc maa ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ni nag tey bisu fête la donc dañuy ambiance ñu daal di béggee comme ni ngeen ko xamee rek ci télévision Futur Média mi ngi noonu ma effectivement comme ni ko waxee c'est ma petite sœur d'amour li mu leen wax rek dafa am solo ci def ci la nous vivons une belle communion ñun ak ñi nga xamante ne moom moo di la population chrétienne bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ba tax na ñi ngi leen di souhaiter encore par anticipation un joyeux Noël li ñuy def rek comme à l'accoutumée nee naa leen duñ ci wéet on sera accompagné tout à l'heure de la belle Mbaye xam ngeen ko moom nee naa leen liggéey la du ma ko may sax ay son buy dugg léegi nii au niveau de la régie ndax tout le temps dama leen naan il y a une grande équipe technique qui est derrière nous ne les voyons pas mais lépp loo xamante ne yéen ngeen di ko gis ci seen télé macha allah en direct nii ñoom ñoo tax kon ba tax na équipe technique bi yëpp macha allah maa ngi leen di nuyu jàppale ni tey ñu ngi en direct de cosaan parce que ànd na moom nii rek la dama nekk en direct sama doom ji livreur bi di ma woo 24 la ay yëf dafa war a egsi kon sama doom ji boo déggee dama communication dama ko communiquer maa ngi ñëw ci loolu kon sama doom ji yow boo ma déggee tuuti rek jàppal sa yaay mi ngi cosaan livraison bi fii lay ñëwee donc naka noonu rek ma continuer waat ne leen à la régie comme ni ma leen di ko waxee dafa am équipe technique bu mag bu fay nekk donc ci la houlette bien sûr de Haj Malik le grand réalisateur Papa Laay mi ngi may fexe bégal di ma taalal li nga xamante ne moom moo di télé bi ngir ma gis sama bopp ndax retour dafa baax ci booy def émission ndax léeg-léeg boo sàgganoo rek nga xoolaat sa bopp rek defaat ndax ñi lay seetaan waaw jekk dañu bare donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu Rimka moom moo nekk au niveau des sons bu mu jumulee amaat na Sega moom moo nekk ci photo yi waaw awmul keneen ku ma fàtte non fàtte woo kenn xanaa man rek yow rek nga waaw yow tamit ci équipe technique bi ci équipe bi laa bokk yow laay doon sa doom rek ci équipe bi nga bokk waaye bûche de Noël dégg naa jot nga ci ay yëf waaw tubaarkàlla jox nañ la ay bûche dëgg la xam naa incha allah sa yéene la ci man waaye warta mën a ñàkk parce que comme ni ñu koy waxee xeetu pétoo la ndax comme ni nga ko waxee rek ba korité jotee def nañ sunu yëf jox ca catholique yi ba tabaski jotee def nañ ko ñoom ba pak jotee def nañ ko fi mu ne nii nag lu jëm ci wàllum dend ak lépp loo xamante ne ci bis war nañ cee mën a am ba tax na bu ci kanamee sama géer catholique yi ma am yëpp dinaa leen tudd ci télé bi njëkkee par Rosette Badji waaw dinaa tudd ki nga xamante ne moom moo di Jolie Dalméda sama yaay ji terangam jóge ci moom ñëw ci man Bintu Victorine Parezo terangam dina jóge ci moom ñëw ci man ndax comme ni ma koy waxee rek yi fi pelloo la léegi li ma bëgg rek au niveau de la régie bu fekkee mën ngeen ñu tegalagum son benn boo xamante ne mbaayee da ciy temp nank bëgguma xaar ba ay ci kanam tuuti pour mu mun a ñëw
waaw te dégg naa ne nag tey Waly la bëgg moom la bëgg xëyee donc bu fekkee am ngeen benn Waly ou Régie na ngeen ma ko waajal fii ak Zégué di ma jox liste su invité yi parce que tey tamit je pense que am nañ ay ndaanaan. tey dañoo am ay ndaanaan tubaarkàlla yu ñëw nee naa la xam nga télé bi dafa nekk télé boo xam ne Mado. ku mën la nii bañ a gis. dëgg la xale bu mën dañ lay teg loxo dooleel la tubaarkàlla ba réew mi dégg la. ndax borom télé bee toll noonu. wallaay tubaarkàlla dafa yaatal ñëpp nee naa la muy comédien yi ñun muy woykat yeeg fecckat yeeg tëggkat yi tubaarkàlla télé bi daal. mi ngi noonu nee naa leen mooy Sénégal seetu Sénégal lañu wax ku nekk rek da ciy gis boppam. donc nag tamit damay dem ba Thiès. nuyu waa Thiès nuyu sama yaay ya fa nekk ki na Diouf yàpp ma bu Kole laay yaayu Fifita ak Rama maa ngi lay nuyu waaye di nuyu artistes yu mag yi nekk foofu. ku ci mel ni Ngouri. Cheikh Seck Bella Sène ay monument. donc maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal di leen ziar di wax ni nag liggéey bi rafet na. liggéey bi jaar na yoon mënta ñàkk ñu daal di bàq suñuy nit. waaw dëgg la teranga dina bit la loolu mënta ñàkk tey yoon la baax dañ ko fi fekk tey loolu rek nañuy def tey dañuy génn rek ci mbaax xam nga sànq yaa ngi tudd Thiès xam naa dama fay pëtëxal rek ziar fa ki nga xamante ne moom moo di jaara soxna jaara mbokku ndeyu Joodo Mbay ndax moom yàgg na ñëw ci sunu plateau fan yëpp mi ngi may woo jotuma waaye lu mu ci muntu doon xamal ne yaa ngi ci sunu biir xel ak sunu biir xol waaye naka noonu rek comme ni ma leen ko waxee Papa Laye wala Haj Malick yéen boo leen noppee rek na ngeen ma préparer le son boo xamante ne ce sera un son de Wally Seck ci la kii di mbaaya di dugg see waaye juste pour rappel rek ñuy fàttali nag ñu ngi jëgmal bés bu rëy boo xamante ne kilifa gi waajee ko dëgmal waajee ko woote li ñu naan force tranquille Youssou ma jigéen nee nañ moom bu wax ji baree du moom waaye bu jëf ji rëyee rek tubaar fakàlla moom la moom it mi ngi dëgmal li nga xamante ne moom moo di le 4 janvier macha allah ci esplanade bu Grand Théâtre ndaw lu rëy a baax na ticket yaa ngi ni tàmbale nañ ko jaay ndax booba léegi maa ngi dégg gars yi naan jaayi ñu dama bëgg sama rakk ji nga limal ma gox yi nga xamante ne dañ koy jaay non tubaarkàlla fi mu toll nii nee naa la man dèjà nii waxanteeg ñun nii cosaan rek boo fi ñëwee dañ lay jaay ngeen laajte tonton Jean sama bos ak fan boo demee cosaan dinañ la ko jaay waaw bu fekkee dem nga ci ay brioche dorée di nga ko fa fekk bu la neexee nga woote Bolt Bolt livré la waaye beneen bi ci neex aussi mooy na nga def www.tewticket.com loo neex escaner sax dafa am moom laa la wax waaye kon nag bu ñu kenn woo wala da ngeen tàmm ne dañuy bàyyi ba après les tickets c'est maintenant te en toute franchise mi ngi waaj a jeex prenez vos tickets gardez-les parce que vraiment cette année-là je pense que Youssou Ndour vous promet du lourd comme il a tout le temps fait avec ses téléspectateurs fi mu toll nii bee yi ñu war a jaay nii waaw en direct ak béy yu ñu war a jaay après bu ñu paree émission moom la jëlee war a ànd ak moom daal di ñëw. dégg nga loolu baa yaa ngi ñëw ñu daal di rëkkatal waaye Mado. nee woon naa la barki Demba Ndiaye il faut désinstaller les cœurs. dindi virus su kër yi. maa la wax lee. désinstaller virus yi. da nga lancé benn tempo ak thème bu baax boo xamante ne tubaar fakàlla kooku il faut ñu ñëw ci. fekk sax benn mbandkat nekk fi. ñu rëkk loolu nga lancé slogan bu bees. nee naa leen sunu doom ji génnee na slogan bu bees mais bara dara le temps que ñuy permettre ñuy caler son wu Wally Ballago Seck bi ñu dem xool rapidement rek li nga xamante ne moom moo di esplanade bu Grand Théâtre vidéo bi nga xamante ne Youssou Ndour mi ngi koy waajal ay fansam le temps que mbaay di dugg si let's go Haj Malick. Est-ce que pare ngeen? Le Grand Bal revient comme chaque année pour démarrer en force l'année 2025. Waouh! Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, retenez bien, le samedi 4 janvier 2025, fan la ñuy tase ci esplanade du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Rose pour la plus grosse ambiance de ce début d'année 2025. Youssou Ndour et le Super Étoile, affaire du nar a doy waar. Spectacle son et lumière bu amul fenn à partir de 21h da ngeen bëgg a fekkee événement bi jël leen gaaw seen ticket fausse 10 000 francs ticket tribune 20 000 francs tribune VIP 30 000 francs MIP 50 000 francs lu baax dañ koy tàmm kon daw leen gaaw uti seen ticket ci site Tew Ticket wala tamit mun ngeen scanner seen QR code ci affiche Le Grand Bal ticket yi nag disponible na ba pare vous pouvez également acheter vos tickets physiques dans tous les points de vente habituels. Pour plus d'informations, appelez au 33 869 91 83 ou appelez au 76 673 20 20 wala tamit mën ngeen woote ci 77 627 41 41.
Youssou Ndour, la star légendaire. Youssou Ndour, l'empereur de la musique africaine. Youssou Ndour, toujours imité, jamais égalé, vous donne rendez-vous en compagnie du Super Étoile pour le Grand Bal 2025 à l'Esplanade du Grand Théâtre. Xam ngeen lan la te mu neex. macha allah gis ngeen ko mbokku téléspectateurs yi donc c'est très simple boo leen xoolee directive yi wala vidéo bi vous aurez compris naka ngeen di def pour am seeni ay tickets pour le grand bal qui est devenu un rendez-vous incontournable de par le monde parce que chaque année nit yi dañ koy xaar rawatina les mélomanes alors le compte à rebours est lancé jour J moins la ñuy wax kon nag na ngeen gaaw jënd seen ay tickets parce que bu yàggee doo leen amati ay tickets bugguma ay nit yoo xamante ne dañuy jóg au dernier moment parce que c'est se fatiguer se mettre de la pression ba pare teg boppam pression alors tout de suite bu fekkee on a un bon son boo leen amee Wally ñu jël boo leen amee Momo Dieng ñu jël ñu dugal na ki nga xamante ne moom moo di la grande royale ba la Youssou Ndour sax boo leen ci munti am rek en tout cas bëgg naa ngeen tegal ko mbaaya mu mun a dugg si nag ñu tàmbale li nga xamante ne moom moo di émission bi waaw fii ak ñu ñëw ci kaawu ki sama doom ji parce que am nga kaa yu bare tey yoo ma wax waaw da nga am ay thème waaw ndax réew mi toll foofu. na dugal son bi dem ñëwaat. thème bi itam bëgg naa nga wax ci de yi ñu teg ne ci table bi rek mu yokku cawarte ci décembre bi est-ce que duñ ci daaji benn sax jox ko mbaaye comme ça mu gën a ànd ak ñamaxtaan koroog ba nga demee voyage dama ko naan yëg ni lii nekk te roy dunduroog bii PX bi na ko réew mi bàyyi xel wala yaa ngi wax lu danse maa lay wax lii alors may nañu son bi nga xamante ne moom moo di Momo Dieng borom moom itam le 28 samp rek sunu doom ji samp na ba noppi li ko dese bereetul moom mooy njëkk rukk ba nga ki nga xamante ne moom moo di Youssou ma jigéen di ñëw moom itam woote na fi nga xamante ne rek moom moo di Arena Dakar Arena mu nekk bés bu mag xam naa ni carré ñoom ña ngay waaj di solo ndax xam nga li buy ñoom bu ñu wootee rek tubaar fakal la dañu mën a sot dañu mën a wallaahi toll nee naa diggante Ngor Wakaam Yoff Bargny Tëngéej tubarkalla takku nen jeex di ngeen gis Jaraaf di ngeen gis Nawra bi nii tubarkalla culture ngeen di gis aussi gis daal décoration boo xamante ni nee naa la ak mouvement d'ensemble boo xam ne samp rek xale yëpp samp na waa Prince Art wala xale Prince Art bi xam naa ne dina yëngal réew alors Mbaaya ñuy tegagum son bi ñu koy déggaale vidéo bi di fex nga tubaarkalla macha allah li ngay def man nga ko te xam nga ko tubaarkalla laaw la cat wutal nga ko tubaarkalla macha allah foo ko war a def yal na yàlla guddal sa fan. gis nga fii nga song fii jaaxalu la yow bés sax jaaxalu la sa baay bu ma sànni der ci baaw baat fa tubaarkalla ñëpp nañ tekk di ko déglu sa baay lu ma sa way téere la sa baay fa tubaarkalla bu jël macha allah mbokku téléspectateurs yi gis ngeen ko sunu joom ji tubaar fakal moo joxe rendez-vous le 28 ca fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena ngir sampu kon nag sampu rek mbaaya ba pare nga pour sampu le 28 incha allah bi nga jógee voyage tegleel nga ma ay robe dëgg la ñu ne déetawaay nga tegleel sama doom ji ay robe waaw léegi nag il faut que nag ñu nga xam ne le 28 incha allah naaru ajaratu Awa Diawo moo xewle ki nga xamante ne mooy chéri Aïcha Dramé ca France moo xewle ki nga xamante ne mooy rakku Ahmed Dieng moo xewle ak Alpha Dieng non ak il faut que waa Bargny Tëngéej maanaam àdduna sax amul Bargny amul Tëngéej amul Wakaam àdduna la ñu woo ndax nag suñu doomu réew la te dooleel Momo mooy dooleel suñu bopp mu doon xale boo xamante ne nag duggul ci daray ñàkk fayda duggul ci daray wayadi lu dul am kilifa di def am fulla am personnalité xam mooy kan macha allah kon bu tëggee bés adduna yëpp war nañoo mën a ñëw dooleel ko kon yal na yàlla dooleel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'est-ce pas sama dakk waaw dafa war a neex li Mbaye wax dëgg la fi mu toll nii robb yeeg nee naa la zipp yeeg jean yeeg danoo samp man moom fi mu toll nii robb ba nga ma joxoon dama koy off laal sama jean ak sama basket damay samp foofu loolu waaw dëgg la tam parce que Mbaye il faut nga dem sol jean ak basket. non bu xoolal boo leen ko dëggalee wallaahi ma def ko. non xam naa ne ragaloo loolu. ragaluma loolu. allah aj. ay yow tamit ki nga xamante ne bari ñi ñëpp a ngi waaj fu mu nekk nii. waaw waa kër Adja Sini Diop. dégg non ñi ngi waaj lu ñu mën. nga ne ma ki nga xamante ne moom mooy nuñ koy waxatee
sama yaay. ndeysaan Adja maam Ngone Cissé. moom it mi ngi waajal ay njabootam ndax nee na Momo dafa dee ci xolam. macha allah te Momo nag dafa nekk nit koo xamante ne mag ñi dañ ko bëgg xale yi dañ ko bëgg. surtout donc loolu rek moom moo ci gën a neex dafa ànd ak génération yëpp. li ñuy def rek pour ñi nga xamante ne waajaguñ ko. ma tegal leen tout de suite sa BA pour ngeen xam ni que li ci des bareetul. ngeen waajal bu baax li nga xamante ne moom moo di le sampu national bu doomu suñu réew di Momo Dieng. ba tey ñoo ngi ci suñu deuxième numéro du journal du Grand Samp dem nañ nag ci lieu de répétition yi mais je vous promets que ni artiste bi moo ngi leen di réserver du lourd en plus dina am ay invités surprise ay invités de taille ay invités yoo xamante ne lu dul xumbaay ak mumbaay doxuñu ci bàyyi na ngi wàcc xale jigéen ñi ba seen sañse pare na xale góor ñi ba pare ngeen man de pare naa mën ngeen rek ñoom ils sont professionnels jusqu'au bout des ongles looloo tax macha allah defal nañ leen benn programme bu adéquat jox nañ leen numéro de téléphone yi jox nañ leen point de vente yi tegal nañ leen aussi ay jumtukaay yoo xamante ne di ngeen mën a accéder incha allah ci arena sans aucun problème te gis ngeen ko am na ay table yoo xamante ne yi gën a mag 500000. am na ay table normalement yu 250. VIP 20000 francs am na 10000 francs ba 5000 francs loolu rek moom moo lay won ni xeetu sañse bu nekk war na ma fa mun a am mbaaye mi ngi doon wax ay robe mag yooyu c'est bon su boobaa mu toog ci table am def consommation bu mu neex non parce que xale bii ñu nekkal xam nga comme yarawul waaw nee na du ma sol robe waaw parce que man dégg naa robe bi ma la offrir sax ndekete daf la xat man xaw ma lan mooy problème bi ñett la de waaw xat ñaar ñett yaa ma xat ñett yëpp benn bi far duggul loolu ce n'est pas léegi nag laa bëgg normal nga abal ma ko rek waaw moom mu jox ma oo réew mi yëngu xanaa sama jiin yu njëkk yi nag mbaaye nag dama la bëgg fàttali nag léegi nag Mado léegi nag mbaaye nag Mado gisoo pantalon yi sax dafa commencé ëpp nag daf may jot maa ngi nekk ci coach Rama coach Rama coach Rama gis ngeen nag Mado bi ak Mado woon du benn am na effet jot na ma ndax ni la coach Rama def bi dama ragal daf lay ëpp daf lay xaatan daf koy xaar mais kon xam nga nu muy demee mbaaye affaire bi parce que Momo dafa prévoir lépp waaw parce que boo gisee am na table 500000 waaw man damaa gis ni dama bëgg nga toog ci table bi 500000 def sa robe bu ne muur ndax yow boo defee sa robe bu day dem tubaarkàlla def sa robe xam nga lu ñu def waaw lii gàttal mooy Aïcha Dramé dafa bokk ci ñi ñu tuddee bés bi te mooy yaayu Momo chéri Ahmed Dieng loolu day waaw grave léegi moom moo may commandeel pare waaw ensemble wala mu commandeel ma robe mu jógee France ñëw Dramé Kanji Socé loolu dina rëy rakk ji loolu la may def kon yow pare nga noppi nga pare naa kon na ñëpp sab xale jigéen yeeg jànk jeeg jagamaat jeeg wajjaan ji ñu ñëw ñu samp lu neex le 28 bu ñu sampoo le 28 ba seen xol sedd ñu noppalu ko seen ay fan macha allah après ñu dem nag fi nga xamante ne moom moo di esplanade bu Grand Théâtre ci kanam dinaa fi ñëwaat di leen di fàttali aussi ticket yi disponible na maa ngi koy dégg gisaguma ko j'espère que yéen am ngeen ci maa ngi xool mais en tout cas dégg naa ticket yi disponible na bàyyi waaw disponible na yàgg na déedéet waaw parce que fu mu nekk nii ku ko soxla waaw da ngay daal di ñëw fii ci cosaan dégg wala nga woote ci numéro yi ñu lay jox après nga daal di ñëw ñu lang non Youssou dina rëkk réew mi kon bàyyi ay carte nga yor ni non maanaam fii dama ko bëggoon a may samay nit rek mais leen de dina garaaw bàyyi mu sedd non mbaaya bàyyi mu sedd Mado dinaa leen wax benn affaire my goodness Mado nit day am boo paree laal ma benn mais mbaaye carte yi dafa génn dama ko bëggoon a may sama gars yi rek non mais xale yi may topp rek laa ko bëggoon non déedéet li nga nar a def sax baax na nga maye parce que man xam nga lan moo ma ci neex laal leen ma benn may leen non ma dara xoola déedéet xam nga lan moo ma ci neex man dama bëggoon ñu communiquer ci parce que man gaa yaa ngi tas ak man di ma naan Mado ticket yi génnagul démb bi ma demee ci Queen Yaaxa borom jom jooju nga xamante ne moom dafa nekk nit koo xamante ne saa yu Youssou di tëgg di ci gis boppam ndax day jaay ay yére yu pot waaye ñëpp dañuy ñëw ci moom di jënd nit yi naan ticket yi génnagul ndekete yow ticket yi génn na tubaarkàlla ticket yaa ngi nii mais lenn dinaa la ko ticket yi génn na fi waaw toll nii dama ne la na ñëpp wàcc ndax nee naa la Youssou bu tëggee mu neex bu ambiancé bu neex bu rombee mu neex fu felestiro mu neex te nee na ren dina la mayar rétro yi ñu ne dit mu mosalaat la yu bees ay surprise waaye tey damay baali tey si guddi
koy baali je tey ci guddi damaa takku. waaw li ma def nii. waaw dama dagale ay couleur aussi xam nga lu tax. waaw Momo bu tëggee la wit. waaw la kàddu Youssou Ndour. waaw waaye tey. nee naa leen Nder Boy day tëgg lu neex. maa ngi ñëw ci loolu. leen trompé tey damay dem. non tey moom da nga ñu trompé, tu nous as eu dans l'ordre machallah. Donc les tickets sont bel et bien disponibles, très chers téléspectateurs. bu ci kanamee dinaa ci ñëwaat en tout cas il vous suffit dem ci point de vente yi ñu leen wax yëpp machallah. s'il le faut boo leen ñëwee cosaan di ngeen ci am, ou bien vous appelez au 77 648 19 86. tonton Jean moom ku ñëw rek dina la jaay ticket ndax moom nee naa benn bés rek a ko ñor mooy bésu Youssou Ndour, leneen ñoru ko. loo ko woo du la ci woyu du la ci faale xanaa nga ne ko Youssou Ndour day tëgg. donc boo leen ñëwee cosaan ak bërëb yi ñu leen wax yëpp que dina fa am ñu dem xooli ko rapidement bu ñu dellu see nag ñëw ci ki nga xamante ne nag moom moo di Alioune Mbaye Nder parce que tey le 24 moom tamit dafa joxe rendez-vous. di leen di fàttali mbokku téléspectateurs yi ci kanam on va recevoir un artiste xale bu yaa ngi fi di woy ba muy moom et tout à l'heure on va le recevoir parler un peu de sa carrière Mary Art la tudd xale bu am jom ba koy yàgg gis nag ci foire yeeg yooyu bu mooy fàttali bu mu koy rukk ba muy moom ci kanam rek xool doomu jas boobu lan la nar a def ak lan la nar a woon sénégalais mais ñu dem xool rapidement encore fan nañuy jëm la soirée ñu dem ci rébellion bi kon boog acca yow demal ci sa rébellion bi. non yow demal ndax non damay nëbb sama code bi sa rébellion bi la pare naa fi mu toll Axel nii la Hôtel. 4 yow kay demal rek tey bëgg nga ma alors catu. Prince Vous êtes pris pour Alioune Mbaye Nder. Après ses 30 ans de carrière, Alioune Mbaye Nder ni on va clôturer cette année en beauté pour le 24 décembre. Spécial réveillon ak Nder Boy et le Septima Group. Fan la ñu jëm ca Axel Hôtel. Avenue Faidherbe cey bi réveillon ak Alioune Mbaye Nder Boy tey nga yëngalati réew mi. Les parrains de cette soirée ñu ne ñan la ñu tuddee guddi gi honorable député Daouda Moussa Dia, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, opérateur économique, responsable politique à Tivaouane, Amadou Bokoum Diouf, directeur général Salim Hôtel, président Pape Makodou Diouf, inspecteur des impôts et domaines, Cheikh Ba, Sénégalais de l'imprimerie, éternel ami de Nder, Cheikh Amar, Bakary Dia, l'ami de Nder, Serigne Mbacké Niass, Chéri Bintou Kanté, ingénieur adjoint directeur régional à Gérou Tamba. Maire de Latmingué à Kaolack, président Adiane Sarr, président Ali Mané, Aliou Diop, président Mohamed Diaité, Farambay Sak, Masali Oto, Mamadou Ning, PCA Iticom, président Modou Diouf, Chéri Ndeye Sokhna Niang, Borom Jaw, Alioune Badara Mbeng, opérateur économique, Alassane Ba, Chéri Nafi Ndaw, Pape Konaré Diaité, président Lamine Camara transitaire, Cheikh Gassama, Allo Alassane Fall, Latir Diop, Chéri Adama Sow, Diagne Simbeng, responsable politique à Tivaouane, Malick Ngom, président CNG de lutte, Mas Ndiaye, El Hadj Ndaw, Borom New York, Mohamed Sy, Jamil Touré, Chéri Sodomarem, Pape Ndong Baye Sanou Ndong, Ablaye Sy, Borom Pout, Pape Seck Touba Couture, Doudou Gaye, président Kona Shop, Lamine Diouk, Assane Ndaw, Baye Serigne Saliou Agrokhaya, Ney Anta Idrissa Gueye, Chéri Koli Gueye, Adja Diallo, Chéri Diop Sy, Borom Diofa, Aïssa Diallo, Madame Ka, Borom Thiès, Fatou Bintou Rassoul Dieng, Borom France, Maïmouna Wane, Mam Koumba Diop, Raki Diop, Chéri Moussa Sen, Kouna Madame Fall, Maïmouna Sissoko Khouma, Kadia Couture, Chéri Cheikh Ndiaye, Lacha, Chéri Habib Fall, Rama Ndiaye, Chéri Pape Diop, Magui Chanel, Kharitou Nder. Mais attention, ce sera à partir de 20h30. Kaolen Gao réservé au 33 920 25 20 wala ci 33 920 25 26 wala bataille ci 76 389 89 77 968 71 73. Rendez-vous le 24 décembre à partir de 20h30. waaye mani bu leen fàtte sañse yi ndax Nder da koy yëngal. gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur cliqubillet.com maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi mën nga koo jënd ci sa téléphone da ngay def www.cliquebillet.com nga jënd sa ticket mën nga am sa ay ticket physique ca cosaan wala Saraba Soumbédioune mbaa nga woote ci numéro yi 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82. macha allah man la Mado donc gis ngeen ko wax naa leen tey nag ca fi nga xamante ne moom moo di Axel Hôtel ki leen jox rendez-vous du kenn ku du le grand le maestro ki nga xamante ne rek moom moo di Alioune Mbaye Nder ba tax ne nee naa leen bés bi dina rëy fu Axel Hôtel rek dama fay taxaw di sawar di ci wax ndax tubaab fakal la sama mag ji ki nga xamante ne moom moo di borom jom ji di Kentra Ndoye bi nga xamante ne bi liggéey jotee dafa liggéey bi tukki jotee mu tukki dem ca bitim réew
root ci xam-xamu ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ca bitim réew bi sotti jotee mu ne du ma ko sotti déedéet ca bitim réew bi ma ko jàngee sama dëkk moo ma ñor sama réew moo ma ñor Sénégal moo ma ñor fa laay ñëw defee ko fa ba tax na elle est devenue incontournable de par le monde ci wàllu sañse waaye rawatina nag lii mu dëgmal ci hôtelam ba allo Kentra Mado ma chérie comment vas-tu? ça va ñu ngi lay nuyu di la ziar maa ngi leen di delloo ziar di nuyu ñëpp ñuy déglu. dafa mel ni da nga dëgmal bés bu mag tey ci 24 décembre bi da nga ñu bëggal rébellion wala non dama leen bëgg a woowaleen Alioune Mbaye Nder ñu def la woon fa woon rek. comme moom mooy monsieur ambianceur. ouais ñu woo ko invité ko. ñu ñëw invité na ak Sénégal yëpp. ndeysaan ndax stress bi bëri na il faut que les gens sortent pour changer un peu. effectivement tu vois nañu génn Alioune Mbaye Nder tey dina fa def bëgg ak suul comme ni ko xale yi di waxee. en tout cas sunu benn collègue bu nekk ci plateau bi Collé Laay nee na dafa am benn slogan bu mu génnee nee na slogan bu mu génnee mooy nañu désinstaller kër yi ñu maanaam waaw ñu def ci daal beauté ak mbégte mais mooy yoon Mado mooy yoon la vie elle est trop courte gis nga amuñu lu dul lii bu ñu liggéeyee ba dee ak bu fête bu mu munti doon muy sunu fête ñun les musulmans muy fêtu catholique yi ak ku mu munti doon ñu booloo nekk benn dem féexal xol yi après dem ñibbi tëddi xëyaat le lendemain dem liggéeyi du dëkk jeex na tàkk alors le rendez-vous est lancé ñu fàttali leen rek dañu war a teel a ñëw waaw nañ teel a ñëw parce que c'est un dîner dansant donc c'est à Axi l'hôtel ancien Faidherbe ci route du Noonu nañu teel a ñëw teel a toog ambiance lekk naan fo béggee après ñibbi. Merci beaucoup la grande sœur. Allez, on t'embrasse très très fort. Fii la ëppee fii la ëppee comme ni mu ko waxee rek donc le rendez-vous est lancé machallah kon nag yow yaa ñu fa naka dem représenter Collé Laay parce que moom dafa sañse ba pare. mais soluma lii de. ah sologo tey da nga ju doon lancer rek avant vous. li may sol. ma ngi ci hôtel ba. ñu beral ma sama chambre. lan ngay dee noonu. koy àndal man kase. àdduna xam nga dama wax benn affaire bu waaye grave. waxoo fi woon sa wax ju rëy fan yii. non wax dëgg fa yàlla Mado maa ngi bëgg a jaaxle. man de maa ngi bëgg a jommi. plateau bi ñu ngi may mbiitaa foore de. déglu leen. yaa waxoon waxee. waxuma dara. feet la am naa droit génn man kase bital sama xol. yow xaalis yow tey moom maa ngi yow fii. bu la yeboo ànd sama ndax fii foog nga rukk fi dara. fi mu toll nii man kase dem ànduma kenn je parle au ép. may liggéey. dañuy toog xaar may liggéey mais Collé Laay toi tout à l'heure tu m'as dit que maman man damay dem. damay dem te bu ma demee am naa ku may àndal. wax loolu. donc jeune ko waa dénkal waa Rési tamit ña ngay jaay mais Collé da nga jar nag. waa Rési nee nañu dañuy dem kassin bi xaw ma ndax Rimka léegi ngay àndal xaw ma ndax Papa Laay ngay àndal. xaw ma ndax waxuma de. lan moo si nekk bëggal xolam. lan moo si nekk bu ma demee mu teg ma ci ko daf may kot sedi waa télé bi mu Tata Kumba madame Ndiaye Tata Kumba maman Ndiaye madame Ndiaye moo ne ko sel Collé Laay dara new si mbokk téléspectateurs yi lii moom man duma ko fekkee man moom ku ma xam man ne kan man moom ku ma xam ni daal jàmm laa bëgg jàmm laa paix bëgguma am benn problème donc en tout cas daal je me tais duma ci wax man daal fi mu ne nii yow koy àndal man xam naa yow nee nga da ngay bàyyi ba deuxième heure nga ñëw koy àndal looy man est-ce que duma dem àndal Laay Maxtaar bàyyi mu sedd bu dee nii rek ngeen ne Laay li ngeen man de mayee nañ ma te yëguma ko est-ce que duma ànd ak sama doom ji nga xamante ne moom moo di Mary Art bu fekkee son pare na ngeen tegal ma ko parce que machallah tey nee naa leen moom laay recevoir ci deuxième partie bi il y aura Khadim Temps nag dañu am contentieux bu mag xam nga xale yi tubaar fakàlla bu ñuy tàmbalee dañuy def ba mu baax mais léeg-léeg nag xam ne ni xam naa dafa commencé jël saal yu mag yi xam nga dafa commencé jël saal yu mag yi dafa dëgmal di am ay bërëb yu muy dem léegi nag boo koy woo sax ci plateau bu naan la mais est-ce que sabar bi dina ñëw mais ma réfléchir waaye yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ci kanam lay doon mais en tout cas restez connectés partagez leen connexion yi te xam ne fii inchallah dina neex tout de suite si le son de Mary Art sama doomu bopp bu fekkee pare na nee naa leen mi ngi toj réew bi c'est une nouvelle génération ñu jox ko nànk micro rek mu temp ñëw bëf ma xool sama doom ji liñ ma wax ci moom ay na loolu man nag ma jugé yéen téléspectateurs yi ngeen jugé let's go ci Best News mbëggeel oh bëgg nga ma bëgg naa la yaa di sama waay xam nga ni nu ma la bëggee mais su ma ko bëggee keneen
yow mi yo yow mi yo yow mi yo yow mi yo yow mi rek la yow mi yo yow mi yo yow mi yo xam naa ni man nga lova ma baby bul del ma sori ma séri bul dellu waxi noon bul dellu waxi noon bul dellu waxi noon soo ma tàccoo dinaa la woyal soo ma delloo dinaa la bégal ooy mbëggeel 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 dafa neex waaw waaw yow si yow si yow la dox si yow si yow si yow la miir si yow si yow si yow la dox waaw si yow la miir ndeysaan allah la laaw waaw waaw mari aar da ngay wër sa mbëggeel lu mu mais nag xale bi da koo jar ndeysaan te li ko jar moo ko jar kon mari doxalal wuy sama ndey mari doxalal wuy yaay yow jege ko ay wax ko li ko neex wuy sama ndey hey mari ay kon mari doxalal xoolal doxalal xale yaa ngi seetaan ay wax ko li ko neex ay waay mbëggeel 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 dafa neex xool ma ci bët baby ma wax la lii ne ci man li ma jaral li ma jaral li ma jaral baby li ma jaral li ma jaral li ma jaral baby li ma jaral li ma jaral li ma jaral baby yow yaa ma jaral li ma jaral baby mbëggeel bu déggu te ci neex day yokk féet bu des xol mooy sàmme ni ma frappe tëj xas naa la miin dootuma nobody nobody yeah bravo bravo gars yi tàccu leen ko waay ay ta macha allah macha allah. alors Merry Art moom itam nee naa leen ci nouvelle génération bi ci la bokk macha allah il vient de sortir une vidéo dinañ ko laaj may ko d'abord mu nuyu mbokku téléspectateurs yi déjà ñu xool naka lay def ni ñuy def rek ñu xool micro bi. voilà rapidement comme ni ma leen ko waxee rek génnee na première vidéo am di woyee mbëggeel man moom xam naa balaa dara bu ma ko bàyyee mu nuyoo ba pare balaa yéen ngeen di ñëw di ko sorxo ci ay question première question bi ma ko nar a laaj est-ce que ndekete xale day bëggante parce que Merry mi xale la di yow bébé ndekete da ngay bëggante question de xol ba pare nag dafa def nag xool man li ma ci neex dafa ànd ak ay xaritam ñoo xamante yéen kaay leen taxaw nii rek staff bi ngeen taxaw nii sama wet ma xool leen kaay leen yéen question bi balaa Merry di ci tontu yéen ñëpp après nag ma xool fan ngeen di dem coach dafa baax nit Merry nuyoo ak yéen ngeen taxaw nii ci wetam yéen sénégalais yi ngeen édifié ma ñii ay xale nañu wala ay mag nañu xale yi ba pare xale yi dañ maa jox xale 24 ans yi xale 24 ans yi danoo danse ñëw taxaw nii ma xool ah kii mooy snapper bi moom mooy ñaaxarañ xam naa macha allah xale yi na ngeen def yee ngeen ci jàmm alors Merry acca nuyool évidence vraiment dëgg yàlla ba ma la wooyee da nga bàyyi lépp jàpp ma da nga nekk yaay ju jara yaayoo te it yaay ju mat yaay nga te da nga bàyyi lépp jàpp ma rek te donc loolu nag moo ma gën a impressionné si yow te donc nag ñun ay xale yu ndaw te ñuy wane suñu talent kon donc nag suñu amee yaay joo xamante ni nag woo nañu pour ñu ñëw exploiter suñu bopp rek dañ ci am mbégte kon di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp di leen xamal ni rek kontaan nañu trop macha allah wax dëgg kontaan nañ léegi nag balaa may libéré sa copain yi moom xam nga day toog léegi comme ñii dañuy dem dama bëgg nga jox xale yi ñoom ci seen jëmmu bopp ma laaj leen seen âge ba pare laaj leen yéen est-ce que xale day bëggante ayca waaw yow après yaay tontu cas bi pour dugalaale sa cas bi toi comment tu t'appelles Cheikh Modou Bamba Seck ah yëkkati di Cheikh Modou Bamba Cheikh tur bi maa gën a de waaye Seck nga sant ah yow tax pata woo sekkee ni dañuy lekk rek wala yow doo lekk non même pas sax déedéet kay yaa ngi jàng qu'est-ce que tu fais dans la vie yëkkatil bu baax micro bi ñu dégg la saa damay jàng yaa ngi jàng c'est bien yaa ngi ban classe terminal c'est bien ah terminal dafa métti de waaw gis nga de mais yaa ngi géré waaw maa ngi géré alors yow ku nekk terminal day bëggante wala du bëggante non du bëggante mais amoo kenn koo làq ci wet bi noonu bëgg ko tuuti de toi à moi xoola kenn dégguñu moi je suis ta maman
kan nga bëgg ma woo ko wax ko ne ko yow Cheikh Bamba Seck yow rek la bëgg wala bëggoo kenn. bëggante nañu yàgg na. bëggoo kenn. waaw moom léegi nee na bëggu léegi joxal kii moom bëggantewul nee na jàng lay def ma xool sama fistu man dama bëgg ko am fit xam nga ñeme ma tëgg affaire bi léegi man tuuf la léegi loo génne ci 24 bi fiston yëkkatil micro bi nga wax ma noo tudd ak noo sant. man Ismaïla Seck laa tudd. Ismaïla Seck. Seck waaye yéen sekkeen yi tey waaw tax sekkeen yi tuuti ni yéen dee leen di lekk sekkeen dafa war a pataan. Alors toi yaa ngi jàng qu'est-ce que tu fais dans la vie? man damay jàng. da ngay jàng tu es en quelle classe? Troisième. Ah maintenant tu es en classe d'examen. mais di nga ko gérer quoi. affaire bi di nga ko vuruj noonu vraj noonu. alors mbëggeel bi lan ngay wax ci mbëggeel bi. mbëggeel neex na mbëggeel war na am ci papa ak yaay ci gel ak kii ci xarit ak xarit mbëggeel lan nga xalaat ci mbëggeel yow. mbëggeel man sorewuma ci nag. sorewoo ci yéen tey rek ngeen am problème yow Hadj Malick zoomel ma ba baax seen kanam yi yéen tey boo leen demee ba ñu jàpp leen ngeen xamu leen mbëggeel dara. waa joxal ma la snapper moom naan di te la xanaa dina ma wax ci mbëggeel mais snapper aka petit format ñaa xarañ loo. waaw daa mel ni man. yow la de alors comment tu t'appelles noo tudd. Souleymane Seck. waa Sekkeeni waa léegi yow nag Souleymane yow looy def moom. xanaa doonu naa Sekkeeni. waaw yow nag doonu nga Sekkeeni ceena nga macha allah alors mbëggeel lan ngeen di wax ci son wu mbëggeel bi. son bi apprécié nañ ko carrément. jaajëf lu mu woy foofu moom dafa neex macha allah. neex na macha allah. mbëggeel moom bàyyi ko ñiy jàngul quoi. mais yow daal. bàyyi ñu focus ci liggéey bi quoi macha allah c'est parfait ayca mën ngeen joxaat collé ma bàyyi leen ngeen dem c'est les Sekkeen alors après tu vas m'expliquer un peu Sekkeen yi toi comment Merry ku xam ne Merry Art c'est ton nom d'artiste déjà mais naka nga tudd exactement. man nag moom. suma tur dëgg Maari la. Maari Sow. Maari Sow. Maari waaw. Maari Sow. Maari waaw ok kon tukulóor nga. man pël waaw. pël nga ana ni pulo. ko feewi mi ko mi bete sax. ka bete macha allah. alors question mbëggeel bi comme kii moom dafa am problème contention mbëggeel am na benn thème bu ñu war a indi léegi ma bàyyi Collé laay mu laajaat la question. sur non man kay li ma koy laaj seen mbëggeel son bi nan la inspiré noo def ba inspiration bi ñëw ba nga bind ko affaire de cœur la wala réalité la. loolu moom dama gis ne artistes yu mag yi ñoo xamante tey jii ñoom lay roy. ku génnee lu bees rek damay dégg muy woy mbëggeel. donc nag loolu mu doon li ma neex nag. ma ne pourquoi pas man mi Maari war a mën a génnee benn son boo xamante ni. naa ko def mbëggeel xëy na nit ñi dañ ko xaw a bàyyi xel tuuti. ok donc ba ma demee studio lii ba ma koy def sax dama doon foofu. ndeysaan wallaay dama dem génnee ko. am sama xarit yu baax nag dégg ko ñu ne lii moom Maari vraiment lii moom neex na tey neex na su ma sañoon dañ koy tourné clip ñu def sañ liggéey yëpp nag wax dëgg ñu tourné ko bañ ko génnee nag affaire bi génn ci télé yu bëri wax dëgg yàlla ñu mel ni yéen rek ñoo ñu jàppale ba ñu am lii kon donc loolu moo ma dugal ci mbëggeel parce que woykat yu mag yi ñoo ma influencé ñoom ñoo la inspiré tey bu ñu waxee woykat bu mag c'est qui ton inspiration au fait ci woykat kat nga gis ni vraiment yaa ngi gis sa bopp ci moom. man nag moom mën naa wax ne si woykat ñoom ñëpp la. waaye nag am na koo xamante ne nag si moom laa jàngee la. muy Jiba. Jiba ndeysaan. waaw parce que moom loof da ko poñe. waaw ndeysaan yow ñaata at nga am. donc man am naa 27 ans. 24 ans yi damay tiit ci ñoom. 24 ans damay tiit ci ñoom alors Jiba mos ngeen gisante xamante ngeen wala. waaw Jiba moom xamante nañ quoi. mais man ak moom suñu relation demeewul noonu carrément parce que waaye nag lu mu xewle daal dina ma invité. pour ndeysaan parce que concert bu ma njëkkoon a yéeg ci Jiba muy caajaay la woon. macha allah caajaay. voilà moo nekk première fois ma yéeg ci kaw concert. ndeysaan ma jàkkaarloo mbooloo boo xamante ni jaaxal na ma lool. wallaay ndeysaan. mais ba ma yéegee nag. ma gis loo xam ne li ma bett la quoi. parce que man dama toog na ay côté 23h lañ ma woo. ñu ne ma Marie. foo nekk ma leen man de maa ngi Sandiara ñu ne ma Sandiara nga nekk la Jiba ngi ñëw caajaay de ma ne ñu ne ma bu dee ne am nga temps bi jógal nga dem balaa mi nu fekk wallaay angime toog naa presque ba une heure yooyu noonu door a départ dem mais loolu dafa affaire dafa ma ko jaraloon quoi parce que comme li ma li ko jar moo ko jar donc na dara bu la jaralee na da ngay focus pour man kaa am effectivement donc loolu moo waral loolu nga kii ko macha allah moom mooy si lu bëri man kay nan la xalaatee mbëggeel bi laa ko bëggoon a laaj yaa ngi bëggante wala man na moom affaire de relation moom donc. mosoo bëggante.
ah yaa ngi sourire mosoo bëggante. dañuy codé rek. non loolu ci télé ngay waxee de mës nga bëggante wala mosoo bëggante. wala son bi boog bi nga ko doon def dafa am kenn koo xamante ne da nga gis ne dafa dund relation. de quoi parle le son exactement ñu yërëm ko sama doom bi daa kon baal naa ko parce que sinon Tamba da lay pousse ci biiru sës bi de nga am problème. donc son bi na ba ma koy woy man. waaw comme li ma la wax rek moo fi nekk. waaye nag doonoon naa foo xamante ne moom lu neex nag. macha allah ba mu taw ba lay. mag laa de du ma gune bu naturel rek am na lu ci la baax na daal parce que xoolal Mado gis nga bu fekkee bëggantewul buy way danaan xocc jàkkaarloo gaay yi mais foo ko fekk mi ngi melastiku mi ngi charmé rey bët yi nga xam ne yaa quelque chose bëggeel daal duggoon na la et après il s'est passé quelque chose quoi qu'est-ce qui s'est passé exactement kat moo tooñ yow wala moom wala yéegeen ci ba tey non yàpp naa ne nag donc yàlla foofu la ko yemale quoi. ndeysaan donc mën naa jàpp sax yëfi xale la rek. dëgg la mais ba ma dépassé loolu nag moom ba loolu jeexee man dama ñëw bàyyi lépp jàpp suma carrière musique. ak suma métier boo xamante ni moom laa def. ah yaa ngi liggéey bu dul loolu. waaw man def moom exactement man maçon laa loo may gis. très bien non sérieux. wallaahi. oh dama jàng suma métier maa ngi dugg métier maa ngi ko jàng 2018 laa commencé jàng. maa ngi jógee Saloum parce que jàng métier moom jëlee woon Saloum ñëw Dakar. ndeysaan. mais aar na dafay nekk loo xam ne ma yàgg bëgg la quoi. dëgg la parce que booy di def affaire yooyu noonu xam nga. waaw man dégg naa maçon yi foo leen gis nag ñoo dàq way. parce que saa yu ñuy raax di defar brique. léeg-léeg nga dégg ci ay baat yoo xamante ne maman coulage barki Serigne Touba. ñuy jottalante kii maman coulage di aaj ak di aaj yi maman coulage dafa garaaw. ka ngom ak sama macha allah mais Mado est-ce que ma defe ne artiste dafa war di xool milieu aaram rek di doxal ci aaram sans mu am métier ma defe ne noonu la artiste war a def wala loolu nag ñu bëri loolu leen jàpp nag mais dafa nekk loo xamante ni artiste nit koo gis du ma ne sax artiste waaye nit koo gis war nga war a mën a am benn métier tey élèves yi ngay gis nii tey jii nii ñu ngi wut bac de waaye man am naa sama métier ba noppi waaye suñ paree dañuy dem université jàngi teew ne maa ngi toog man am jàng naa sama métier ba noppi ba teew ne maa ngi toll naa si wutum xaalis les temps nag ñoom ñuy paree day fekk ne tamit xëy na bu dee ne yàlla sama teraanga si métier bi la nekk am naa ko ba noppi ñoom nag dañuy recommencer si nekkaat ci leneen parce que da nga gis ni am bac ba pare dem université jàng ba am licence mais du tee ne nag dina bàyyi jàng mi dem jàngi métier parce que bëri na ñoo xamante ni tonk ay sumay grand la ñu am ay diplôme wax dëgg yàlla mais dañoo bàyyi loolu yëpp jàngi métier muy ñii ay maçon ñii kon aar mën na ànd ak métier waaw ci kaw nga gëm ko nag parce que nit moom boo defee loo xam ne gëmoo ko moom dalul dem fenn mais man lépp li ma mënti def donc gëm naa ko maçon métti na dama ne tamit woy métti na wala mais nag mën naa jàpp ne woy moo gën a métti sans maçon te pourtant nag heure tëddi bu jotee heure nelaw bu jotee doo nelaw ngay comprendre saa su nekk lañ lay woo waaw ngay comprendre gis naa fi Papa Demba waaw kon kenn du mën a am temps nag mais métier soo ko amee sax mën nga xëy 8 heures soit 9 heures nga wàcc doo soo wàcc yaa moom sa bopp mais man damay liggéey ba wàcc wallaay en seulement pas parce que su ma paree si loolu damay demaat encore continuer dem studio souvent damay tëdd ba commencé alors comme bu ñu ñëwaatee comme par exemple woy bi nga génn am nga album wala bi mooy première vidéo boo génne ak yan projet parce que amaat na beneen invité waaw man moom donc maa ngi ci liggéeyu album parce que daanaka lépp noppi na macha allah album bi maa ngi ko tuddee Jiidugal Jam mooy maanaam Jiidugal Jam nag mooy bokk jàmm parce que donc jamono ji dama xool ne réew mi ni muy doxee wallaahi mais li ko war a yor mooy bokk jàmm parce que tey jii ni lépp lu ñu mën a def tey jataay bi jàmm ji bu ñuy dem nii tey buñ ko bokk rek jataay bi ju mën a àgg quoi wallaahi donc moo tax tey ma tuddee ko Jiidugal Jam Jiidugal Jam au lieu ma def ko olof ma français wala leneen mais dama jël suma xeet loo xamante si suma làkk waaw sa kàllaama waaw suma kàllaama pël laa jël tuddee ko Jiidugal Jam donc dafa jaaxal ñu bëri macha allah waaye loolu album bi noonu la tudd incha allah yaa ngi koy waajal da nga am ku la produire wala yow yaa produire sa bopp waaw man nag moom wax dëgg lépp daanaka maa koy def suñu bopp ndeysaan bu dee xaalis moo war a génn suma xaalis la lépp lu ma mënti def suma xaalis la quoi mais am na studio boo xam ne moom may accompagner quoi lépp li ma mënti def waaye naa xam ne tamit lépp loo xam ne lu ma liggéeyoo du fa dem li ma liggéeyoo dama moo fay dem très bien waaw parce que yaakaaruma kenn ku dul yàlla waaw moo jar a yaakaar waaye bañu ma kenn ki yoo xamante ni dina ma jàppale quoi ma jàppale ma jël waaye tamit du ma toog yàcc ci xam di xaar effectivement il faut nga def ay pas pour ñeneen yi gis la ñëw fekk si la si yow macha allah
ñi ngi lay ñaanal bu baax yàlla jàppale la en tout cas gis ngeen ko c'est un nouveau talent si vraiment yéen producteurs yi ngeen di ko seetaan il prépare albumam pratiquement pare na génnee na li nga xamante ne moom moo di premier son donc ku ko accompagner jàppale ko rek tubaar fakal la je pense que dina mën a réussir mi ngi liggéey encore di béy waaram il entreprend il travaille en tant que maçon mais il vit de son art muy musique te yàlla na ko yàlla jàppale alors lan mooy ce mot de la fin lan ngay tàggoo et puis lan nga ñuy dig daal ak numéro de téléphone parce que dafa mel ni li ngay def nii ku amoon xew comme par exemple bu ñu war a takk sama Collé laay bi xewam bi première partie bi foog nga bëf waaw xam naa de bu boobaa moom dinaa ko wàccee ba waaw ndax côté boobu ay naa ci jaragoo ba pare di maye yàlla mën na lu ne am na koo xam ne moom pare na ba pare damay def sama bopp rek sarax sama bopp ay kàmbaag wala yeneen de ñu langal parce que moom mi ngi pare na moom pare na man comme mus naa am ba pare naa ko bàyyi moom rek mais moom pare na ñaar ñëpp ku ci am baax na sama yaay ji ma gis naa ngeen koy séq te xoolal rek ma ñëwandoo rek jàppale ma rek yow xoolal amul problème joxel numéro téléphone bi garaawul après daal dinañ la woo ci pet ok man sama numéro nag ok kii je indi numéro voilà donc am na staffam boo xamante ne ku ci woole rek macha allah dinañ la teg ci yoon ba nga xamante ne voilà donc li ñuy def rek rapidement bu ñu kiiyee mu joxe numéro bi ñu dugal benn vidéo mu tàggatoo ngeen préparer un son de Khadim Temps bu fekkee am ngeen ko ndax moom moo naka nekk deuxième invité bu ñuy recevoir ci l'international ayca numéro waaw waaw moo ma baaxee yombalal ma ko nag wax dëgg yàlla ndeysaan mi El Hadji Moussa Seck borom Ndar El Hadji Moussa Seck borom Ndar TBO waaw mooy borom Touba business optique macha allah maa ko xool ma ne ko nag wax dëgg yàlla moom suma yaay daf ma invité waaw waaw jox ko lu rafet lu mu mën a joxe nag musuma gis na waaye tey damaa bëgg nag bu ma ko gisee waaw jox nga ko lu mu mën a joxe ay waay lii waay macha allah macha allah très joli très joli lay Maxtar macha allah ñëwaatal foofu insister waaye Madolaay bi man dañ ma may ci laay ni te yëgu ma ko wala waaye appel bay waaj a ñëw ñëpp laay lan sax waaw laay Maxtar appel bay waaj a ñëw lépp lay macha allah donc TBO Touba bureau kii business optique vraiment jot nañ seen ay teranga de la part de mon fils Mary Art na ngeen dem xooli ko képp ku ci bëgg rek macha allah gis ngeen je garde les lunettes hein je suis très contente je vais te faire la bise je vais te faire un bisou merci yal na la ko yàlla remplacer yàlla fulal la ko lépp loo ci ñàkk sunu borom remplacer la ko mu doon ay millions ñu di la dégg fu ne ni ñuy déggee sorooru jumaay Touba ji yal nañ la ci déggee noonu incha allah numéro bi nag 78 338 27 94. 78 338 27 94. alors képp ku ko soxla rek na ngeen ko woo. voilà et puis di souhaiter am na sama benn xarit nag. muy Seydou Batik. Seydou Batik. message na la sax. waaw Seydou est-ce que daawul def pull di def ay kii kooku mos na ma habillé bu ma juumulee. nee na nga souhaiter ko soxnam si. soxna Aïssa. soxna Aïssa. joyeux anniversaire. waaw nee na nga souhaiter ko bu baax a baax. ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax. tamit ki la sopp la ki la bëgg. jërëjëf di nuyu sumay fan si club Mariat officiel di nuyu ñoom ñu ma àndal ñu Souleymane Seck. Sëñ Bamba. Seck ak El Hadji Moussa. di bëggee képp koo xamante tey waa Barkeel la waa Saloum. tey nit amul dal lu dul dëkkam. dëkk bi nga juddoo rek mooy dëkk bi. dëgg la. ak foo xamante ne mën naa dem fu nekk ni kii suñu papa ndongoloo daan na koy nee na. bul bëgg dëkk nga dem fa waaye bu la dëkk bëggee demal. donc nag loolu waykat bu mag ba ko waxoon. ci yàlla kon di ko ñaan tamit yàlla na ko yàlla yërëm xare ko amiin di rafetlu yéen ñëpp jotaay bi nee na kontaan naa trop. merci c'est très gentil gis ngeen il m'a offert de très belles lunettes que je vais garder benn titre alors ñu teg benn son rapidement rek mun a introduire nag Khadim Temps sunu deuxième invité. macha allah gis ngeen ko cin bokkul cafin loolu moom am na ba tax na moom tubaar fakal la rek loolu mun nañ ko xoolee ndax saa yu génnee gën bu génnee rek ñu xamante ne ki nga xamante ne moom moo di Khadim Temps moom moo fi jaar fexe na ba marqué toucham ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise moom lañ doon recevoir en tant que deuxième invité terasa gi gin te as naka la bokk la cin bokkul cafin moo dégg nag de sama waa ji tubaarkàlla commencé jamono bàyyi na la xel ci digg réew mi nuyu naa la sama waa ji mën nga aay nga lafcat
quel bel sourire. mais Kole ba ca reetaan ba. Kole maa ngi lay nuyu. di nuyu sama yaay ji maa ngi lay siyaar bu baax. maa ngi lay delloo ziar. di gis affaire yi di ko suivre ngay def lu naay sewit macha allah. merci beaucoup ma lay ñaanal yàlla defal la jàmm. amiin amiin ñu bokk. ku mën li ngay def nga maa ngi lay suivre. merci beaucoup gis naa la di nuyu ma Mado. dëgg la moom maa ngi moom ñëw bokk groupe. wallaay Mado mais Kole nag. sama gel la woon mu bàyyi ba 31 bi di waaye ñëw mu bëgg ñu continuer. bañ ko saa moom dañu bàyyi moom. sànq ñi ngi doon waxtaan amul ku mu àndal Aline Mbaye. waaw na ko baax léegi na ànd ak Khadim Temps. yow may àndal tonton kii nu mu tudd. yow wax nga dëgg Hadj Malick nanguwul woon de nangu na de. wax nga est-ce que nangu na. nangu na. xanaa Mado mooy doon njëkk ci premier du ma ko nangu maa nga ca maam Kumba. non dañuy kii de. wóorul kiiwuñu de dañuy ànd rek accompagner daf may accompagner sama carrière. 24 rek bëgg nga ko. non demewul na Khadim Temps dama ko teg ne le. commencé woon début carrière bi lañu commencé woon di accompagnante di génn. wax dëgg gi. après ñu essuwee. mais ñaaw na. sama xarit bi ñu ngi lay nuyu di kontaan bu baax a baax tey dalal la fii nga nekk ndaanaan ñu gis clip bu doy waar bi nga xam ne def nga ko dama naan defati nga ndax clip bi macha allah sañse yi rafet na ambiance nañ gis ne nu tubaarkalla li nga xam ne dafa bokk ci ñun muy les xeetu jaljal yi waaw da cee bokk dafa bokk ci ñun lan moo tax pare mu indi stilu kaana bi man lil wéen laa ko tegoon sax foofu gis nga ko sama doom bi kaana la nag mais maman xam nga aar nag des fois waaw chaque jour rek da ngay jéem a xool boo jugee benn jéem a jëm 100 bu mën a nekk comprendre nga affaire yi ndànk-ndànk la rek mais chaque jour ñu ngi jéem a liggéey loo xam ne heure bu ñu ko génnee sénégalais dinañ bëgg yow xam nga ni Khadim Temps bu 2020 da ngay bëgg mu nekk mu romb feneen nekk feneen ci loolu lañ ne nag di liggéey ak staff beeg waaw ñu ngi ci bagage yi daal di liggéey te clip bi ku ko seetaan xam nga ni clip bi am na innovation waaw mais kan moo def clip bi exactement image yi kan moo ko produire clip bi Pape Moussa moo ko tourné Pape Moussa moo ko tourné bëri na clip yu bëri yoo xam ni moo ko tourné fii vraiment mu nekk que mën li muy def ba pare buy liggéey ak yow da ci dem ak yéene pare xol bi rafet day liggéey ak yow di kaf di ree xam nga loolu dalay sawarloo jàngee kebetu waaw man nag yàlla def na ni ñi ma daan àndal Abdou Ngom moom laa daan àndal di tëgg ay sabar may ànd ak Abdou di tëggantu ci sabar yi di tëgg fekk nag avant loolu sama xel nekkoon Xelkom ma ne xaaral ma dem Xelkom ci sëñ Saliou pour xooli gëstu ma dem Xelkom def 7 ans ñibbisi yàlla boole ma ak Abdou Ngom suma benn frère rek ñuy ànd di tëggandoo ay sabar ba mu ber ma Abdou Ngom mu ber ma nit ma doxal nekk ci sabar yi di tëggantu benn année rek ma ne pourquoi man war maa def son parce que jamono jooju ñoom Papa Ndiaye coppe ta fi nekkoon ay ñoom Dame Sène Salam Diallo sama génération man maa fi njëkk a nekk xale bu def son def vidéo macha allah boobu laay doog a génn sa série lu mu la jaral nga bàyyi yaay bàyyi bilaay saa yu la soxlaa nga aj wóora yaay wax aja loolu la wax fundang fundang tey sax way bi fi dafa ba tey affaire bi lan nga waxoon non waxuma aj non saa bu la soxla mais ni non xoolal aj xëj na ku nekk ak ni mu koy jëlee ku nekk ak ni nga ki nga bëgg bu la nekkee nga téye ko aj ko moom lan la waxoon mooy kaa bi waaw affaire bi noonu la demee waaw loolu ma def morceau boobu dafa bari façon Moussa Ngom defoon morceau bi yàgg na nag morceau bi génn neex ñëpp période boobu ci laa xamante woon ku ñu naan Paco Ndour Paco mi ngi Canada mu yóbbu ma ci maxu tamit jàpp ci affaire yi ci période boobu tak 2018 yàlla daf may ànd ak Momo Dieng ma nit di ko jàppale nekk ci ginnaawam di ko aw di ko dooleel xam nga après nag ma xam ni man fi ne nii war naa mën a def nekkoon nga ak Momo Dieng Momo liggéey nañ maa moom 7 ans waaw liggéey nañ de sama waay la nag mu nekk bu baax di ko ñaanal ci événement bi suñu borom tamit kii ko bis bi fees dell may ko ci ndam parce que lépp gis Sénégal la macha allah alors fi mu ne nii yan mooy projet yi parce que ñu ngi ci période de mois de décembre artistes yi yéen ku ci nekk fi mu ne nii am nga ay programme yoo xamante ne yee ngeen ko ci ak di jëmmal 2025 bi lan mooy projet yi waaye yaay xam nga sa doom moom day liggéey rek maa la wax léegi parce que janvier ak décembre rek yëpp ñu ci mais suba incha allah le 25 décembre incha allah war naa jouer Cité Safko dîner de gala ànd seeg Moda production dîner de gala macha allah c'est bien ça entre 5000 table 25000 dégg loolu xale yaa ngi koy pare suba Kër Massar dina wàcc baaye yow est-ce que doo fa dem sax defi benn petit reportage damay dem ñu teg ko ci télé bi nag laay yow il faut ma dem fa ndax xam nga ne sama waay la non Kole faa mu indi faa mu ñëw parce que moom fu ma nekk mi ngi fa vraiment day sama nit muy sama xarit muy nit ku yàlla baaxal ñu yàgg ànd daje kër Mam Fatou wala Adja Mbaye maa kii nag ñoo bokk groupe dañoo bokk
dañoo bokk fu ñu ne. gang bi benn la quoi. waaw maa moom ñoo bokk ñi koy dooleel dafa bëri ci ñi may dooleel. sotti seeg def ci la muy sama frère. waaye nag ma gis lu doy waar. ndaxte nee na sànq dama dugg foofu. ma doo dugal question. dëgg la. Xaadim temps dama gis ni ay kilibam yëpp da ciy def. fecc mi. sër yi. xeetu baax baax yi lu lay gis da nga doy waar de. waaw mais xam fer yeeg yooyu Xaadim temps lu tax nga bëgg ay xeetu fer. ay xeetu li Maya séduction di def rek xale boobu. xam nga cosaan la fi lañ ko fekk. fi lañ fekk ay cuuraay. xam nga fi lañ fekk yooyu sunu yaay yi daan ko def. boo defee clip lépp dafa war a traditionnel. dëgg la parce que ñun ay sénégalais la duñu ay ivoiriens. maanaam da ngay dellu démb. waaw dañuy dellu démb. indi sunu culture. indi sunu culture. waaw xam ca kaw surtout loolu. léegi nag maman buñ jugee ci le 25 bi demee. le 25 incha allah 26 27 28 Ziguinchor laa war a joué. macha allah. anteeg Maya. xale boo xam ne nii mi ngi pare di liggéey bu rafet. jël ma dama yóbbu man ak Job sa beren. Mirma Xaadim temps ñu war a dem yëngal Ziguinchor. macha allah ma teg laay fi def tournée 27 non 26 27 28. macha allah suba la 25 suba laa jógee fee rek moo fa jógee xëy rek. rek dem macha allah. waaw yéeg ci vol bi rek avancé. maa la wax li waaw. mais ba yaa ngi waajal la kat nag sa papa dafa xewle. Alaaji Youssou Ndour. kooku déggoo ma ni. waaw moom ay inspiration am nee naa ci. bi façon inspiration moo yëngal seeni station. jàngal leen seeni leçon mooy mission am. bu may wax ci moom du ma fi jógee parce que papa rek mën naa riim ci moom loo xam ne parce que def na ci Sénégal loo xam ne kenn du ko nattable. macha allah mu mën. moqal. maîtriser. wala ko patt. gis nga li nga def nii. man moom sotti ceeg defte la xam nga fi mu ne nii ñu ngi waajal le journal du Grand Bal chaque jour day am. mais li nga def nii riim bi Haj Malick dañ koy jox li nga xamante ne moom moo di filtre Youssou ma jigéen bi. muy laaj ndax pare nañu wala pare wuñu. Xaadim temps en direct il va faire ça. ñu dugal leen ko ci kanam ci li nga xamante ne moom moo di télévision Futurs Médias ci journal du Grand Bal. ayca looy wax sa papa. sama papa Youssou Ndour mi nga xamante ni. nee naa la bi façon inspiration moo yëngal tension gars yi jàngal leen seeni leçon mooy mission am mu mën moqal maîtriser papa la kat dina métti dina yàgg Xaadim temps baa ngi ci biir macha allah donc c'est lancé da ngeen ko gis incha allah ci biir émission bi acca na ca dal Xaadim kon daal kontaan nañu en tout cas mais dafa am lu bees te nee naa Mado Xaadim temps bu ñëwee dina ci def yëf. muy déseler les cœurs. xam nga fi mu toll nii xol yi dafa bëri ay. slogan bi il faut nga am loo ci def lu ndaw parce que xol yi dafa fees. jalousie bi bëri. iñaanante bi bëri. da ngay bëgg a def dara sax am ku lay jéem a kàmbal. mu ne leen àdduna bi ñu nekk rawatina at bu bees bu ñuy dugg. plateau bi seetu Sénégal. merte kenn du la def dara lu bees waaw merte kenn defu la dara ñu génne lu bees déseler les cœurs. mer moom. waxoon naa ko sama way ma ni waaw mer maîtrisé. bul jaaxle maay dirisé. man fi may lànge yow foofu ngay jànge mu bëgg la jox loxoolam nga koy fooyee loolu ñaaw na kon wax ko ni nga ko bëggee mu defal la ko ni nga ko bëggee ay sa digal bi mooy sa waga bi macha allah donc un jeune boo xamante ni vraiment il est devenu incontournable ci liggéeyam bu taxawee ba ne der rek tubaar fakal la sa xol dañ koy ci la ngay wane rek maîtrise ci lu muy def moo tax mu nekk xale boo xamante ne dañ ko war a jàppale te moom sax day dem ala kulli an li ñu naan autorail moom bu jibee day konne waaye bu jibee gaar tamit day dem rek dara du ko téye parce que il a le talent te xale yu mel nii nañu war a jàppale am discipline am yar lool doon artiste dëgg la mënoon a bew te bewul mënoon a fuuy te fuuyul ndax léegi waxuma la da ngay génn ci internet bi rek defe na yaa tëye asamaan tey bu la neexoon macha allah yaa ngi yëngal te li ngay def macha allah mën nga ko mais tubaab day wax ne la simplicité vaut de l'or fi nga teg sa tànk foofu la nay nooy rek moo lay avancé loo kenn gënu la gis nga aar yow rek war ngaa yee ñëpp parce que def nga ci loo xam ne kenn du ko waxante ci réew mi ndeysaan parce que bu dee écran rek feeñ nga fu ne man Xaadim temps Amades bi ñëpp di wax naan Amades def nañ featuring maa ngi moom mu wër àdduna dëgg la maa ngi moom Amades xoolal lii def naag Jeyla kan Diallo Jeeba Fata artiste yi ma defal featuring bari na xam nga mais affaire yi du fii quoi non non dëgg la boo ko yëkkatee rek yàlla wàccal wallaay dëgg la da ngay wàcc yàlla yëkkati wallaay dëgg la nga yëgal sa bopp yàlla wàccal kon nag fair play rek macha allah macha allah vraiment Mado vraiment tey moom plaisir la woon jàkkaaroog suñu wallaay mënta woon ñàkk ndax fi mu toll nii TFM nee naa la namoon ndax nee naa la ambiance yaa ko tee TFM toll la
mais Mado moom Collé ensemble bi mu am comme man amaguma yére bu ma demee ca Youssou ak Momo waaw te Adja Vaisselle laa bëgg sax waaw Adja Vaisselle Adja moom war na la mën a jox Adja na ma jox ensemble Adja moom tubéy la joxe wala rob waaw non moom mu abal ma bii non xam na may def waaw dama lay boole ak Jili Faye Jili fashion boole waay ma plateau dégg li Jili Faye waaw lay solal li ngay sol aussi pour dem Youssou Ndour non Jili Jili yow lay dégg est-ce que koo dig rek mu ne dëgg la ndax yàgg nga maa defal ay yëf maa ngi yow dañ daan def Jili mi ngi lay dégg est-ce que Xaadim est-ce que Jili mi ngi lay dégg Jili Faye waaw sama yaay waaw yaa koy solal ca grand bal ba ca sambu ba ak ca moom événement moom tam jeex na jeex na taal bi suba voilà suba solal na ma man ba pare inchallah suba laal na ma ensemble mais xoolal lii rek xoolal ni la Hadj Malick balaye ay Jili Faye Hadj Malick na nga ko jox costume bu ne muut parce que day ànd ak Kumba voilà day ànd ak Collé alors on arrive à la fin de cette émission malheureusement mi ngi jeex lan ngay tàggoo mais kontaan nañ ni recevoir woon la ci plateau bi waaw xanaa di nuyu géejawaay gi nga xamante ne fa lañ dëkk di nuyu ñëpp di nuyu sama jabar ji ma jural Serigne Saliou muy Ami Jémme baax ba mu toogee ba tey jugul wala xam nga Ami sëykat la moo fi newoon daret ba dara dul dara di dari tey ba lépp di dara ku ko ñee mas na koo yërëm ma ne ko takkal sa téere ngërëm bi nga yor parañ fàcce ko mu di la muñal yow aawoo góorgóorlu insistel foofu sëy xaral la ma ne ko takkal sa téere ngërëm bi nga yor parañ fàcce ko mu di la muñal yow aawoo góorgóorlu sëyal dina baax sëy xaral la saa yooyu sa juróo doom jam nañ la waaw muy délégué médical ba muy ca jurul doom sax jam nañ la ndax sa yar metti délégué la ba pare riche délégué ba muy dugg ci man looy wax nañ ko mu toog rek wallahi intellectuel dina Xaadim laa bëgg wallahi xam nga moo tax papa naar gay fan yee passé dama may ñaari billet Dubaï ndeysaan ma ne ko maag yow ànd dem ba Dubaï ñëwaat loolu laa ko defee waaw jabar bee koy sagal ak di ko teral deret waaw ba daralul dara maajoor mi nga xamante ni sama rakk la sama xarit la bëgg ma rek di ànd ak man te yàlla tax Maajoor mi ngi nii di la xool sax ak bëtu yërmande Maajoor bëggeel dafa neex daal sama waay la waaw amitié lépp la bilaay yal na yàlla laf cat mooy sama lépp nag ndax ci jamono yi ñu tollu xarit yoo am yu baax yu ne ñu dugg ca bilaay dëgg la nit ñaa ngay dëddale nit ñaa ngay def ay yëf di féewaloo ay waay ngal bàyyi leen ñu bëggante ñu ànd te bëggante te yàlla tax ndax koo gis mu bëgganteel ànd ak moom rek sunu boroom a ko def lu sunu boroom def nag loxo munu ci dara ngaang leen ñu wat ci relation yi bu yàlla ne waaw yow nga ne déet ku nar ne déet dañ lay effacé waaye yaay waaw sama benn xarit maxu borom téléphone yi mi ngi géejawaay di liggéey bu rafet émission bi jeex na waaye xam nga mais maxu sama téléphone écran bi daa tuuru mu jox ma 14 pro nii ne ma am ma may la maxu borom téléphone yi balaa ñuy jeexal nag ñun dañuy tàggatoo rek waaye waxal ma lu baax rek Hadj Malick barki Serigne Touba réalisateur bi dama ko bëgg waxal ma ko lu baax rek Hadj Malick mel na rek Hadj Malick bul ma indil problème ay dëgg xas Malick xolu ca xas ba dugg ci foofu lay dëkk kolle laay moo xasa dugg ci sa xol bi dara du ko dindi merci beaucoup très chers téléspectateurs jàpp ne émission bi nii lay demee day continuer la semaine dernière dañu amoon problème technique on ne l'a pas fait mais yéen ngeen ci sunu biir xol ñëwoon nañu waaye nii la ko sunu borom bëggee ñu ngi leen di souhaiter waat encore vraiment par anticipation un joyeux Noël. Restez connectés sur les programmes de la télévision Futur Média car le meilleur reste à venir léegi mu fi jógee Sanex mi ngi ñëw ak fii la waaye dinañ ci ànd ak Mbaaya ak ki nga xamante ne moom moo di Collé Laay l'équipe de choc di leen di jox li nga xamante ne moom moo di les bons temps yow Collé il faut nga def ay tournée ci fête yi comme ça après ñu ñëw tas ko teg ko ci télé voilà donc tey dinaa ko fekki voilà dinaa dem tey il faut nga dem voilà Aline Mbaye Der dinañ la booleeg ki nga xamante ne moom moo di Kentra boo demee comme ça on te donne son numéro mu recevoir la nga jël ay vidéo comme ça après ñu mun ko teg ci émission yi ay ca mag ji looy tàggoo bu sàmb waaw sat bu Alaaji Mbay Njaay walaay borom mbuur taggukatu yonent bi ku baax ku bari valeur dëgg la suba ca brioche dorée bu mbuur dafay rek baadu lay def lu doy waar bul ma ne dîner dafa am dîner de gala bu doy waar lay def yow kon yow yaay dem foofu moom saat bu sàmm suba waaw kon yow nañu yóbbu foofu nga filmé ñu teg ko ci télé bi bu ma jógee foofu saat bu na ngeen waajal sunu mag ji jox ko paas yónnee ko yëpp mu ñëw filmé tegal leen ko ci télé bi nga ne ko mu lan ayca mu jox la paas non man suñu waay la
nañ dem rek. waaw jox ma micro rek na ma demal. jeex na tàkk waaw kañ Dame Dieng. suba moom it la anniversaire am. Dieng way dem ci sew gaar suba lay def soirée bu mag. foofu ca Tëngéej rond point. clinique nabi waaw di nuyu ñëpp Mam Taban borom banque boobu nga xamante ne. macha allah ku baax la. Mam Taban Samb. njabootam yëpp di kontaane képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan rawatina Adja Sophie Dia madame Sakho mais dañoo amoon ñaari anniversaire mais dañuy bàyyi ba mardi ñu soog ko dugal ndax Pape Diène Pape Diène mi ngi nekk fii ak ñun cosaan te doomam day anniversaire kii nag waaw Dieng way ne mi ci sew gaar macoro mayaan mi ci lambaay yu ko doxul warul gëlee ma ko tëng ni maa ko jaale donay ma kay remaay sambalaw bi xayti mi ci gaar bi ci Tiwaawan bokkul ak sambalaw bi xayti mi ci gaar bi ci ngi gis mi ci loodo kii mooy chéri monsieur Sène Mbaye Sène borom école David Diop Mendez moo teral boppam teral ay mbokkam moom Salambaay maa ngi koy wax madame Sène joyeux anniversaire yàlla na sa jàmm yàgg happy birthday à toi sama rakk xool Pape Moussa ndeysaan Pape Diène kii mooy doomam day ñëw fii ci ñun xale bu yaru bu baax lool waaw soxna May Diène ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire longue vie santé de fer prospère happy birthday princesse bisous à toi ndeysaan man nag damay dem ba Touba daal di nuyu Mor Touba Mor ma nga nekk ca Touba sës loolu nag ci sunu sang bu baax boobu nga xamante ni tubaarkàlla dafa sës ci moom rëkk sama frère ci yar gi ci dal gi waaye du nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni mardi incha allah lépp tey jii dañuy boucler rek waaw dañuy boucler temps bi dafa jeex dama waroon jeexal depuis à 5 minutes donc ñoom Laurent Luxembourg baal leen ma message yi mënul génn parce que Pape Diouf ak yooyu parce que temps bi dafa jeex en tout cas Pape Brio borom couscous Brio sunu frère bopp ñu ngi lay big en tout cas Pape Moussa monteur à la télévision Futur Média mon bébé d'amour maa ngi lay bisou on se donne rendez-vous ci beneen émission ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi d'ici là aimez-vous et votre beauté apparaîtra di ñaanalaat bu baax sunu way dawlu yi man dëkk ni tey sama waajur bu góor Mamadou Diaw Farama Diaw xoor laati Diaw ma Diaw xoor ci la wàccee liggéey bu yëpp doxee tey ak barke bi yëpp moo des feeñ ñii tey ci ñun kon ñi ngi sant di ko ñaanalaat bu baax a baax le 26 dinañ ko wàcceel kaamil kon képp ku ci bëgg fasaale rek ngeen fasaaleel ñu ko bu baax a baax yool bi egg ci ñoom ak képp koo xamante ne way daw la bisous et à la semaine prochaine. Fallou Ngom merci beaucoup. bëgg naa leen gël ma bësin